القصر فمدح رسول الله أحمد عدتي محبته في القلب كالنقص في الصحر فيا منبع الخيرات يا صيد الورى بجايكم نرجو الصواعة في القصر وليس لنا في اليوم والغد منقذ سواه جايكم في حالة الضيق والعسر أعطيناك مغمومين راجينك الشماء لدينا من الأحزان والكرب والضير يا عبد صلاة وتسليم على شافع الورى محمد المختار كوكو سنغبني فيني وأزواجي والآل أنجم ديني وأصحابي مر بالدغاء ذوي الكفر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum. Ñu ngi lay ziar. Fall ñu ngi lay ziar. Alhamdulillah ñu ngi ñaan yàlla yaatal taxawaay mbooloom jàkka jàng yi comme léegi àjjuma man day xaj ci ñun lool waaw ñu ngi jégalu xam naa comme ni ma la ko waxee woon rek ne la bu ñu jullee takkusaan ñu ñëw ziar seen pour feddal bi kóllëre bu dox ci suñu diggante ak yow ak it ñaanal la yàlla yàggal la ki nga xam ne mooy suñu mag nag si jàkka ji mooy Assane waaw imaam bi nag a ngi nii moom mooy Ndoye Diouf moom it àndoon nañ fi am bis bu fi ñëwoon yàgg na tuuti waaw kàddu yaa ngi ci loxo gannaaw bu mbooloo mi taxee moo ñuy jiite bu ñu àndee ci yow bu ma defee loolu rek moom mooy yore kàddu bi ñu def waxtaan bi rek macha allah. Waaleykum salaam wa rahmatulah. daani gis daal màgg na ci njabootu maam Cheikh Ousmane muy jóg gis ci dëkk bi nga xam ne mooy Thiès miin nañ ci taarix dëkk bi maam Cheikh Bamba ko bëggoon miin nañ ci dëkk bii daal la fi ñëw di jëflante ak kilifa diine yi fi miin nañ ci dëkk bii sa maam ju baax mooy Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu daal nañ ñëw ci dëkk bii di jëflante ak waa dëkk bi loolu nag su fekkoonte ne du sof la bu ko mag du sof nga ñëw sof ko fa ko mag bu sofam ñàkk lu ñu dund mën na am dox waaye alhamdulilah rabbil alamin waaye jàkk ñoo ànd ñu ñëw ngir fedd suñu kóllëre ak yow ndax ñun dañu judd rek dégg ni am na teraanga bi ñëw ci jàkka ji te ca maam yi la juddoo mu jóge ca maam yi law talu ba ci bàyyi ñu ko def di nga ñëwee it loolu nga fa dégg te nag di ko def ak yéen ñu xam ci lu bari dégg ci lu bari te wala dafay léegi kilifa bi gën ci kilifa mooy kilifa bi nga xam ne waxam dafa néew ci dafa rëy loolu nag takk nañ ko ci yow man de defe naa ne mosuma dégg sa baat ci wax waaye nit naa si loolu nag ñu koy sant yàlla ndax man yàlla dafa def ma nekk ni koo xam ne képp kuñ ma ni yàlla dëkk moom képp kuñ ma ni sa féete la képp kuñ ma ni si njaboot bi la bokk wala boog ci say kilifa la bokk moo sañ ne lépp luy ndam dañ koy yëkkati ci sa loxo te loolu yàlla dafa def la mu juddoo waaye yàlla ni dimbali ba ñoom féete bokk persan wax loolu yor daara dafa jàngale yàlla ngi def dinañ la do xaram waaye dafa tudd ndax man damay wax ni boo sañoon muus bu génnee sama kër su xeexee ci mbedd bi may dem sama ganaar bu génnee ci mbedd su xeexee may dem kon nag bu ñu yàlla boolee kilifa bu mel nii nga nekk ci gox di def ay teraanga ci dëkk bi jëflante nit ñi ci jëflante bu rafet nit ñi di ko waxtaane ndax dañu ni képp ku ñu bureau nit ñu ngi lay yàlla nit moom ñaar rek a mën a ñii bureau la mbaa yi yàlla alhamdulilahi rabbil alamin fu mu la tudde ñu dégg wax bu baax ak bu rafet bu nekk ci kon loolu ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax a baax ci yàlla di mu booleeg yow nga nekk suñu dëkk nekk kilifa ci gox bi ñëpp ñu ànd bokk ci sa ginnaaw di la bàyyi xel ngir yàlla ak jëflante bu rafet loolu nag bu loo xam ni dañ koo fent ndax nga ko fekk mag ñaar
waaye mag dañ ko dàq jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moom it ñu jëlee ko ci yàlla ndax bu ñu jàngee alquran am na saaru yàlla tudd suuratul Hujuraat ñu di ko tudd suuratul Axlaaq muy kenn ci saaru suuf yi lépp lu jikko bu rafet yàlla tudd na ko ci waaye bu demee ci biir ma ngay wax ni innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun wala ba ci ko wax ni yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna xayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanaabazu bil alqaabi bi'sa lismu lfusuuqu ba'da al-iimaan wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun loolu jàng nañ ko ci alquran sadaqallahu al-aziim tey xam nañu mooy jikkoy kër gi te yàlla wax daal fu ab jullit nekkee ñun ñëpp jàppale na ay mbokk waaye kenn ci yéen it bu mu am cër ba tax mu ne day tànn ca def génn bi nga génn wane na jox nga lu cër ndax ku ne xam na ni ay gangaam ku ne xam na ni fan yëpp yaa ngi ci doon waaye dégg nga ni ñëw nañ nga bàyyi mboolem ñoo jàppoon ngir ñëw jëflante ko ak ñoom kon alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla ci loolu da ci des it moo di alquran dafa wax ni wadkuru kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ixwanan yàlla neen bu doon gën a dund ci suuf ba xëy kenn ku nekk delloo ci biir suuf pour ngeen gisante bu nekk xamante kon man yàlla mi leen baaxee ba ngeen xamante waaye rafetal leen diggante kon nag li may wax toujours rek moo di rafetal gaa ngi jógee ci yow des la ci ndax xam nga ni xamante nañu te yàlla santaane ñu xamante suñu diggante yi jàpp rek bu ñu doon tënk kàddu daal dañuy wax ni mbooleem gox bi waaye ñu seetee ci nag jàkk ji nga xamante ne yàlla jiital ñu bokk ko ak kilifa yii gën cee tuuti gën cee doy di waaye ñoom ñu yaakaar ni mën nañ leen a jiite ñu teg ñu ci seen kanam ñu ngi ànd di yëkkati kàddu yi cant di jëmale ci di ñaanal nit waajur yi nga xam ne ñoo fentoon lii daan ko doxal yal na yàlla doon lay barkeel seen tëraay waaye njaboot gi fi desit te nga jiite leen yal na yàlla woyofal leen ñu leen gis nañ Cheikh mu ne kuy sàmm téeméeri nag da ngay yor benn yat waaye kuy sàmm téeméeri nit da nga yor yat da nga yor kenn ku nekk ak yatam yal na yàlla woyofal la ñii la yàlla tënkal leen tett ci diine leen tett ci sa kër yoon moom wi waaye di leen màng nag li teewal leen ëllëg ci kanamu maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yal na yàlla yombalal la loola ba li nga ci bëgg ci ndam yàlla defal la mboolem jàkka ji ak mag ñi muy góor ak jigéen ñëpp ñëw nañ ndax suñu ndey yii ñoom la ñuy bokkal di leen ci jàkka ji ñii ñooy mag ñi ñuy tungoom ci kanamu jàkka ji xale yii doon mag ñoom it ñooy doxal li xam ci jàkka ji waaye ñëpp mboole seen ñi ngi ànd di lay ñaanal yàlla yàlla doon ko dëgg waaye ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan ñu ngi lay ñaanal yàlla li nga yéene ci njaboot gii la yàlla booleel yal na la yàlla dimbali ba nga mottali ko barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu nag dénk taalibe yi damay wax ni toujours bu ma taxawee ci sama kanam sëriñ dama naan ko ñun dañuy wax ni ñoo fi gën sëriñ waaye fii ku buñ ne ku fi gën sëriñ yéen ñi da ngeen naan Cheikh Ndigal fi gën ñun ñoo fi gën sëriñ ma ne nag képp ku taxaw ni maa fi gën sëriñ waaye góorgóorlul ba sa sëriñ it ni maa fi gën taalibe ñaar yi jar na bàyyi xel boo taxawee ni maa fi gën sëriñ góorgóorlul ba sa sëriñ moom it mën a taxaw dogul ni maa fi gën taalibe te nag taalibe mënul am weesu topp ndigalu sëriñ kon yal na yàlla jàppale la loolu ñu ngi yëkkati kàddu yu gën a tedd daal muy kàddu nuyoo muy kàddu ziar muy kàddu tatagal di ko joxe mu jóge ci mbooloom jàkka ji di ko joxe mu jóge ci magi koñ bi di ko joxe mu jóge ci magi dëkk bi dina ko teg ci sa loxo da ñaanal yàlla ngan bi nga xam ne moom la ci ko dina ñëw ngane si yal nañ ko ganalewaat téeméeri at ca kanam yàlla na la fi fekk di ko fi fekk benn mu fi fekk barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal kontaan nañ ci yow ñu ngi lay ñaanal fekk daal mën nañu tënk kàddu yi foofu lañ koy tënk li ci des moo di kilifa la ñu fekk si amul jot te Cheikh tinki na ni dafa am lu war ñu war ko def ñu may nettali ci siir ci taarix bi Senghor dafa mos a wóolu rahmatullahi alayhi suñu maam Cheikh Mohamed Fadel Mbacke yàlla doole ay leeram bisu aljuma waxtu 2 heures 1 heure kon astaghfirullah wóolu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz radiallahu anhu moom it waxtu midi bi Cheikh Abdoul Aziz ñëwee dugg si ci Senghor Senghor ni ko Abdou ñëw nga mu ni ko waaw ñëw naa mu ni ko bismillah yegg si mu ni ko da nga maa woo tey di kilifa te mënuma laa bañ a wuy si waaye nag daa am ko ma jëkk a woo muy sama borom ak tey laa kon nag maa ngi lay yëgal ne ñëw naa ba nga gis ma rek waaye ñu Senghor gunge ko mu dem 1 heure maam Cheikh Mouhamadou Fadal yegg si moom itam mu ni ko Fall yegg si nga mu ni ko yegg si naa mu ni ko bismillah yegg si mu ni ko daa am ko ma woo fekk ñu nga woo ma te ngay kilifa àdduna moom nag muy kilifa wala ñu yëdef kon moo taxoon ma ñëw ba nga gis ma waaye nag ba ma yàlla woo fa laa jëm mu ni ko
Fallou li nga ma wax la ma Abdou wax mu ne ko ah kon Abdou jaar na mu ne ko Abdou jaar na mu ne ko lu mu la wax mu ne ko lii nga ma wax comme la ma wax mu ne ko nag moo tax lu baax ñëpp ko wax tabarakallah ñëpp nag kuñ ci dàq boo dawee rek ci ñaan tur yooyu delluwaat tabarakallah dama ci rafetal nañ bu si fii yaa ngi rafetal ñu ngi jéem yàlla bu mu ñaawee ci ñun yaa rasul sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay sant di la gërëm di gàttal jotaay bi nag ndax xam nañ ne rek toogal na lu yàgg dañuy wax ni ñëpp bokk mbokk mi waxee sànq ñëpp di war waaw boo waree da ngay woyofal tabarakallah su ko defee ñu woyofal sëriñ Aliou Fall nag mu ngi koy sant ndax moom dana boole la ñu ñëwee def loolu ci ñu gisee waaye mu ci mooy rek ah da ngeen maa wax li ngeen koy yóbbu li ngeen di yóbbante rek ñu ko waaw teraanga rek ñu indi ak sant teraanga yi sax bu ñu tuddee teraanga ndax fekk na waaye nag ma ne ko aada bi dañuy lépp maa xaj na jësa nag nit bu frika day xasan ci saw yaram sa yow boobu dong la ci def moo lay wokkal loo fi bu yàggee la di yéegal baa nga di wàccal baa nga demal ni jor baa nga demal càmmoñ waaye boo tegee sa loxo nag boo wokkee da nga am na nga bëgg looloo sababoon day nag gis la toog ak yow nga gis ñu yëkkat suñu kàddu nga dégg loolu la ñu bëggoon jaarale ko ci gay fan ñeneen ñu ko sant moom bu baax di ñaan yàlla yàlla boole ci taalibe yi nga xam ne mbooleem lu taalibe di am ci kër sëriñam dana ko am yàlla yàlla dafa leen ko yëg tabarakallah loolu daal moo doon kàddu yi ñu ngi koy tënk di sàkk ñu pare waaw alhamdulilah suñu asane ñu ngi koy sant bu baax suñu asane daal sëriñ li ñu lay wax mooy tànqam lu woon bu kenn ci dëkk suñu asan tànqam lu woon kenn ci dëkk bi leneen luñ ci mën dool nag mooy dañ ko ñu dool di rafetal rek day dem xew ak day ñaan ak day li ma la ciy seedal moo di man mii am naa mag yoo xam ne yàlla daf ne ma def mu ne ma man daal mun ma jot ci Cheikh Ndiguel waaye naa jàpp suñu asan yàlla dafa def rek ba làkk ci jamono yee passé am bële ñu ngi am xalaat nañ ko na suñu tuddee suñu asan dama daje moom mu ne maa ngi ci kaamit moo koy defal nii bu sottee moom laa ko yëg loolu daf koy sëkk seet dañuy koy seet dañuy xamee ne daal moom daal tam xam lu wul kenn ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla daal doon lay dëgëral ñu bàyyee daal mi ngi ci ñu ngi koy ñaanal yàlla pour que noonu doon kàddu yi ñuy sàkku rek ah tabarakallah boo yeggee nga dafa ñu ñaan su ko defee ñooy mën a yeewee baay waaye daal kàddu yi bu dëngee nga xam ne suñu maanaam ñëpp ñu mën a wax ñëpp ñu mën a wax ndax tabarakallah ñu ko waxee te ñeneen laaj ci yàlla ci am na ñu xaar moo tax daal ñu tënk kàddu yi saa yoo jëlee yitte def ci yéen a ji rafet rek yàlla dund ak rafet balaa nga ko def yow waxuma laa boo defee yitte def li ngeen def lépp lu rafet naaw dëkkandoo lu ci lépp lu ko gën a foor am moom la ñuy laaj ëllëg kon li ñuy laaj ngeen doon lu rafet ñu seen ñaari jotaay yi war nañu li may def jàpp nañu ci ndax sama jot mooy noonu ngeen waxee waaye nag sama yéene xol may na ma lu ma la maa ngi jeex lu may def lu nekk nga koy jéem a def
yéene naa ko wax sa nasi moom ngeen war a jël boo jëlee sa kàddu yi ko jàng yéene fasal sa baay li nga xam ne moo tax nga jàng boo ca jiitalu yéene ñu ngi mel ni ak ñi ngay ñëw pour amoo mbaras la fas yu bàyyi ko see rek day jàng mooy taw bi alxuraan yi ñuy jàng xaar bàyyi ba ñëpp dal ko suñu borom jéggal ci ne def ci rafet ak quoi ñëpp yéene mooy lan lépp même julli sax boo déglu gis nga nit ñi li ngeen jógee yàgg ñëw defaat seen i liggéey ndax ñëpp moo wër ñu yàgg yëpp moo wër ma génn rek ñu demoon ne damaa daal di wut si bi fa fekk ñaari bi ma ne dama ne ñëpp jël ko ñu woy waat ngeen ñëw ci ak ñaanu ñu tam ñu yéen ci gis dàmm rek tàmbale ko bismillah loolu ma doon wax ko tekkal mbooloo mi tam fekk na saaru bi jura boobu laa montaal nga ci wax benn rek laa ci dégg non moom war na teew ñu asal fa soo ko baal di mag loolu laa ci dégg waxoo ko dañoo wax ni nit ki nekk ci jébbu yi doon booy jaay nga wàññi ko à 100%. kon loolu itam laa jël wax saaru dama ko tuddee man saaru taalib waaw saaru taalib yaa ngi daal di ko bañ a daal wala suul te loo xam ne li dégg lu liggéey bàyyi ko la fi la fekk donc da noonu nga doon wax baat foofu ba tax na yàlla moom lu man di ñëw rek bu seetlee téere bi rek moo xam ñu def moo xam ñu def waaye boobu moom dama ko defee téere bi dégg ndigal ak saaru dégg ndigal ak dégg taalib tax na ñu ngi leen di sant ci loolu bi wax moo koy wax toujours parce que boo jëlee ni bu kenn damu sa morom bu ree bu góor bu jigéen ndax Cheikh Ibrahima daa wax ni bari na koo xam ne yaa koy ree fekk ni ci biir moo la gën wala bu xeeb kenn bu jigéen xeeb jigéen morom jigéen bu góor xeeb morom jigéen noonu ko wax nit lañ koy digle tax na saa yu am soxla ci digal nit ñi ndax lépp daje na ci wàllu digal boo xam ne tubaab bee day moo ko doon jël xam naa dara mooy indi càgg àddina lépp moo tax ma jëloon ko tey dina ko jàng bari naa daal lu ma ci amoon njëriñ loo xam ne ci wàllu taal bi association yi nangu ñu la digal na rek ñu teel ndax ñu ngi leen di sant di leen ñaan man bi nag damaa xamul moom day waxtaan wala sëñ Diop moom itam waaw man de xam nga kàddu yi nga doon wax